Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Je vous déclare officiellement installé dans vos fonctions de préfet du département de Diourbel. Cette cérémonie qui nous réunit est l'une des traductions parfaites d'un des principes sacro-saints de l'administration, à savoir la continuité du service public. En effet, il y a moins d'un an, et comme l'a dit le préfet Diouf, pratiquement 8 mois, que nous avions installé dans cette salle à Brahman-Sey, M. Maguette Diouf, préfet du département de Diourbel, en remplacement de M. Mamadou Kouma, nommé préfet du département de Bignona. Aujourd'hui, il revient à M. Abdou Khadri Diop de prendre le relais et de continuer le travail de ces grands commis de l'État, ce qui conforte, si besoin en est, le rage sur lequel les hommes passent et les institutions de Mesdames et Messieurs, cette tradition républicaine m'offre également l'occasion de rendre un vibrant hommage à ces deux serviteurs de l'État qui se sont toujours illustrés par leur engagement professionnel, mais aussi leur attachement indéfectible aux principes et aux valeurs qui fondent la République. Je vais nommer le préfet sortant, M. Maguette Diouf, et le préfet entrant, M. Abdou Khadri Diop. En effet, par décret numéro 2024-1460-1620 du 7 août 2024, son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, a bien voulu renouveler sa confiance à M. Abdou Khadri Diop en le nommant préfet du département de Diourbel en remplacement de M. Maguette Diouf qui devient par la même occasion préfet du département de Rufisque. Ainsi, je vous adresse, Monsieur le Préfet, mes vives félicitations et prie pour que le Seigneur vous accompagne dans vos nouvelles fonctions afin que vous puissiez répondre efficacement aux attentes des administrés et à celles des plus hautes autorités. Monsieur Maguette Diouf, préfet sortant, en vous nommant préfet du département de Rufisque, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, a par ce geste renouvelé sa confiance placée en vous, tout en récompensant votre trajectoire administrative. Partout où vous êtes passé, vous avez fait montre d'une grande maîtrise des rouages de l'administration et d'un sens managérial très élevé qui vous ont toujours valu respect et estime. Votre compétence, votre engagement, votre courtoisie, votre disponibilité et votre amour du travail ne sont prêts à démontrer. À titre illustratif, vous l'avez dit, dans le cadre de la prévention et la gestion des inondations, votre détermination et votre plaidoyer nous ont valu des résultats tangibles observés cette année dans la commune de Diourbel, notamment au marché Nougué-Diop, au quartier du Mairie de Thibault et j'en passe. Je peux affirmer, sans risque de me tromper, que ces qualités fort appréciables vous permettront de relever tous les grands et nombreux défis qui vous attendent à Rufisque. Votre départ à la tête du département de Diourbel a certes suscité quelques inquiétudes, comme l'a souligné le maire de la commune, car ces derniers commençaient à s'habituer à votre style de management, mais je voudrais le rassurer qu'elle ne perde pas en change, car pour continuer votre œuvre, son Excellence le Président de la République a porté son choix sur M. Abdou Khadri Diop, précédemment préfet du département de Rufisque. En vous, vos collaborateurs trouveront une oreille attentive et un soutien indéfectible. À ce propos, j'invite le personnel de la préfecture, les membres du CDD, les forces de défense et de sécurité, les élus territoriaux, les opérateurs économiques, les partenaires au développement, ainsi que les organisations associatives et les chefs religieux et coutumiers à vous soutenir comme ils l'ont toujours fait d'ailleurs à l'endroit de vos prédécesseurs. Pour ma part, je vous assure de mon soutien total avec que vous puissiez réussir les missions pour ces vôtres. D'abord, en ma qualité de gouverneur de région, ensuite et surtout
ancien préfet du département de Diourbel pendant 6 ans et 4 mois. Avant maintenant de procéder à votre installation officielle, permettez-moi également de placer quelques mots en Wolof avant qu'on puisse donc procéder à l'installation officielle. On va faire une petite pause avant votre installation pour que vous puissiez également vous exprimer en Wolof. Après, peut-être on vous passe la parole. Donc, nous sommes ñëpp rek di jiital si ñooy kilifa diine yi fi teew yëpp di leen nuyu di leen ziar di nuyu également autorité administrative fi teew yëpp muy préfet yeeg sous-préfet yi mais également chef de service yi nga xam ne ñooy nekk ci région ak ci département ak képp koo xam ne jiite nga kuréel te teew waaye du nuyu également suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo département de Rufisque te ñëw gunge Serigne Abdou Khadre Diop pour mu tey jël ci service yi ci Diourbel di si ràññee rek sous-préfet yi nga xam ne ñoo nekk arrondissement bi ak kilifa diine yi kilifa aada yi ñoom ñëpp ñu leen di leen jox seen waay di wax rek li ñu fay dajale cosaan la ci administration ndaxte liggéey bi moom kenn ku nekk rek da nga ciy def lan ca mën après jóg dem feneen mais loolu nag borom bi moo yore àpp diir ba fay def yàlla moo ko xam te ñun ñëpp am na luñ gëm loolu su amee nag da ngay jël lenge yi rek jox keneen mu eggal loolu moom moo fi dajale ndax préfet bi nga xam ne moo nekkoon ak ñoom ñu installé woon ko fii diiru juróom ñetti weer ci ginnaaw moom tey jii suñu borom moo dogal mu war a dem Tëngéej dem wutu fa également Abdou Khadre Diop bi nga xam moom lañ fi installé tey di nekk nag occasion boo xam ne dinañ ci mën a yëkkati ay seede ginnaaw bu ngeen nuyoo di gërëm leen ci ñaar ñi nga xam ne tey ñoo waral jotaay bi Maguette Diop waxoon nañu ko fii biñ koy installé muy wutu Mamadou Xum yàlla def na xamante lool bi jiitu muy ñëw fii Diourbel te mun naa ne seede yi mu yëkkati woon biñ koy installé fii diir bi mu ci defit mun naa ne ñëpp teg seen bët la boppam mun naa am sax mu def loo xam ne war am comportement boo xam ne weesu na li nga xam ne mooy kàddu fi jiboo te mandat dafa mooy bu fii ñëw bi ñu la jóge woon gis nañ délégation bu jëboon bi ñoo toog d'abord ci lim mais également ci qualité nit yi ko bëggee woon kon loolu da doon firndeel rek ne moom fa jóge woon nekk na fa ñëpp ak jàmm jooju nag moom la indi fii ci Njaaréem ndaxte képp koo xam ne seet nga ak moom ah la ngay njëkk a gis ci xar kanam mooy da lay yaakaar reetaan la ubbil la ay buntam ndax nag liggéey bii ñuy def nag dañ koy def pour askan wi suñ koy defal nag pour askan wi waruñoo tëju waaye nag dafa am benn ay principe maanaam lu ñu koy waxee ci nasaraan mooy intégrer et distance maanaam fexe ba jaxasoo nit ñi waaye tamit nag mu am loo xam ne aussi dina am fu nekk seen diggante te loolu moom jeu d'équilibre la ah suñu borom nag may na ko ba jeu d'équilibre boobu réussir na ko ba tax na lépp lu fi doon defee mu ko doon ànd ak askan wi waaye nag teg ko ci charte yi nga xam ne moom moo régir administration ci wàllu Pastef gis nañ ko nit wax naa ko léegi ci nasaraan ndaxte yàlla def na Njaaréem loolu waxati maa ngi fi bëgg a yàgg ndax xam naa ne moom foo def juróom-ñetti at moom waaye weesu na yàgg fa nga def waaye am na loo xam ne dund nañ ko su dee wàllu inondation ndax nekkoon nañ préfet bi Diourbel juróom-benni at gis nañ jafe-jafe yi ñu doon tare waaye ren si baaxu borom ak engagement ak tamit lijjanteem fexe nañ ba tartar yi mu doon liggéey ren wàññeeku na bu baax a baax te foog naa ne délégué marché bee mi ngi ci biir Modou Gueye ak suñu Xaadim Fall léegi ni si daaw cantine yu bari dañ leen tëj ñuy ñëw sax di jël ay morceaux foofu waaye ren su leen déggul rek mooy am nañ yaakaar ne mbir mi saafara woon kon loolu dèjà rek mandarga la ci li nga xam ne ay jéego ñu def ci wàllu mën
ñaareelu nattukaay bi nga xam dañ koy def ci autorité administrative muy organisation élection yàlla def na bi muy ñëw ak élection yi foog naa ne benn weer bu ñaari weer moo ci des nga ñëw foo xam ne gan nga fa waaye jël na ko ak engagement waaye tamit doon koo xam ne da doon dëgg loo ko waxee mu xam ne lii moo war a nekk da koy doon jëfe ba yàlla def na élection yooyu doon tey jii def nañ ko ci jàmm am na ci benn jafe ci dans département de Diourbel muy ñaari nattukaay boo xamante ne mun nañ koo teg ci Pastef ci wàllu liggéey kon li ñuy def rek mooy di la ñaanal fay nga jëm muy département de Rufisque suñu borom teeru la fa ak jàmm te defal la fa xéewal ñuy profité rek di dénk suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Tëngéej te gunge Abdou Khadre Diop ñu leen di dénk suñu rak suñu xarit suñu mbokk Maguette Diop am nañ ci yaakaar ndaxte Tëngéej ñëpp xam nañ cosaanam ci wàllu hospitalité ak teraanga kon loolu tey jii ñu ngi leen di dénk suñu mbokk mi ni ngeen téyewoon Abdou Khadre Diop seen doom dimbale ko ba am fa ndam am nañu yaakaar ne tamit lu raw loolu la ñuy ñaan ngeen teel ñu Maguette Diop ndaxte nag su amee ndam du ndamam moom ndamu population wu département bu Rufisque ndamu également état du Sénégal ñaanuñ ko tamit su amee sa fanwar bu ci moom ndaxte nag fépp fu mu jaar gis nañ na fa jóge kon loolu tey jii sas la ci waa Tëngéej ndaxte nit nekk ci yoon def ay département yu bari ñëw Tëngéej am nañ yaakaar ne suñu borom fa la koy taale indil ko ay nombre temps yu gën a raw ñu koy ñaanal baax a baax mais lépp nag ci seen dimbal ak seen jàppale kon ñu koy gën encore une fois leneen ni mooy kii koy wuutu wax nañ ko léegi si jaar-jaaram am na ci boo xam ne rek suñ su taxawee mën naa tax ñu xam loolu ndax su ma nee pendant 7 ans ni kon directeur des ressources humaines maanaam ci Dagat bi nga xam ne boobu direction moo yore tout ce qui est administration territoriale kon mën naa ne sax moom moo ñu gën a xam ndaxte du ci bari foofu lay jaar mais minute noonu lañ ko xamee si Pastef ak na ko liggéey kon dañuy def rek di la dalal jàmm Abdou Khadre ak si Bawol dëgg la nag xaw na tàng tuuti saal ndax fii mi ngi xaw a bari waaye chaleur boobu également la chaleur humaine moo ko raw tàngoor bi ñuy nemmeeku bi maanaam doomu aadama yi ñi nga xam ne noonu lay téye moo raw foofu de c'est que mën naa ko seede ndax foo def 8 ans am na loo xam ne xam nga ko kon na sa xel dal fii mu ñëw dëkku teraanga la dëkku taalibe la et yu baax ñoo fi kon am nañu yaakaar ñoom it nu ñu jàppee woon Maguette Diop nii jàppee ko ko aussi ba léegi nii pendant 8 ans noonu lañ lay téye incha allah jàppale la ba sa borom dafa la ndam ci département de Diourbel ñuy wax rek encore une fois lépp loo xam ne aussi ak mën-mën la wala xam-xam boo xam ne jógee na ci gouverneur de région de Diourbel dinañ la ko baaxee su ko defee rek incha allah bi ndax mu yombal la pour que suñu borom defal ndam ndax tamit ndamu préfet de département yi mooy ndamu gouverneur de région moom day coordonné chaque département soo fa amee ndam mooy gouverneur su teree mën a nelaw kon tamit lu nga si seetaan lépp loo xam ne taxawaay ak motuwaay nañu ko jox pour que suñu borom incha allah defal ci ndam di leen dénkaat rek waa département de Diourbel du ma wax seen gan mais seenu préfet bu département ngeen jàppale ko ci liggéey bi rawatina nag les chefs de service départementaux ñooñu sama njaboot ba léegi le personnel de la préfecture mun naa ne man ñaari personnel la am muy préfecture ak gouvernance de Diourbel donc loolu moom xam naa ni foo mu wax la pour nga comprendre ko noonu soo gisee parfois dañuy ñëw jaar si sarale bi rek dañuy seet seen bopp ak seen góorlu rek loolu moom il faut ma wax tamit sama njaboot lañ li ñu nekkee seen njaboot noonu également c'est les services départementaux yi nga xam ne liggéey nañu 6 ans bokk ci man ba léegi foog naa ne koo ma ci frontière entre services régionaux ak services départementaux loolu aussi c'est vrai c'est pas de l'autorité administrative mais nag problème bi c'est la ndax fu ma nekkoon feneen tamit problème organisé loolu foog naa ñu la koy seedeel tamit ci seen Pastef ak na ko liggéey di ñaan suñu borom defal ci ndam di remercier également seeni soxna foog naa ne El Hadji Samba loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko war a tëjee muy madame Diouf ak madame Diop ñu ngi leen di rendre les hommages les plus méritants ndaxte suñu liggéey bi soo amul
koo xamante ne da lay comprendre parfois jafe-jafe mën na am waaye donc suñu borom boole ay soxla yoo xam ne comprendre ngeen te suñu borom ñaanal leen yàlla boole may leen njaboot yu xam ne njaboot bu barkeel la ñu leen di jaajëfal bu baax maintenant monsieur Abdou Khadre Diop je pense qu'on va procéder à votre installation. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.